Hi guys, how you doing? Hope that everybody's doing great. It's your brother Gumba Jao and welcome back to Apprendre de Jàng Wolof. Today, inshallah guys, we have a special lesson for you. So we are going to provide you, a lesson about Adji Sarr and Sonko case. Okay. So today, the aim of this lesson is, simply give you, so vocabulary that you need to know in this case. Okay, it's not a political lesson or something like that. Okay guys, so don't forget to subscribe, like and share. Guys, ñoo ngi leen nuyu di leen ziare English apprendre de langue wolof yéen the laaj beneen bind English. Tey sunu bind leçon tey bi mi ngi jëm ci maanaam ay vocabulaire wala ay baataan. Ok, donc ay kàddu doog ànd ak ay baataan yoo xam si ne mu ngi jëm ci maanaam mbir mi xew ci diggante Adji Sarr ak Sonko maanaam li ca xew. Voilà, mbir boobu cas bi noonu moom lañ utiliser maanaam dañ jël rek jukki leen ci ay quelques mots jëm ci wàllum vocabulaire bi wàllum justice ak yu demee noonu ak la fa am ak si li ñu am seen diggante, donc ñëpp xam nañ ko, donc ñu jukki leen ci genre vocabulaire bi pour que defee ngeen loolu dañ leen jàppale surtout yéen ñi jàng anglais. Ok, donc leçon bi di wàllum politique wala yu loolu quoi. Ok, donc but bi mooy que ne ngeen xam maanaam yenn yi surtout cas yi demee nii naka la ngay waxal ci anglais dañ leen jàppale ci làkkum English bi. Ok, di wax gars yi bu leen fàtte abonné, like et partager les vidéos dina ci am solo. Ok guys, so without further ado, let's jump right in. Ok, so comme ngeen nga gis the accusation of rape. Accusation of rape. Accusation mooy wàllum ay tuumaal, accusation of rape ay tuumaal yu yëm ci wàllum yàkkataan. Rape mooy viol daal, yàkkataan. Accusation of rape. Okay, next one is accusation against Ousmane Sonko. Accusations against Ousmane Sonko am daal ay maanaam accusation ay tuumaal contre maanaam yi nga xam mooy Ousmane Sonko. Against mooy contre, against. Accusations against Ousmane Sonko. Next one is the leader of the Pastef party. The leader of the Pastef party maanaam daal leader nga xam mooy njiital maanaam parti bi xam mooy Pastef. The leader of the Pastef party, le chef du parti Pastef daal maanaam the leader mooy njiit. The leader, chef, leader wala chef. The leader of the Pastef party mooy parti. Okay, next one is opposition. Leader. Opposition mooy opposition, leader mooy leader. Donc bu nee opposition leader moo daal chef de l'opposition ki jiite maanaam wàllum opposition bi ki nekk ci kaw, donc mooy Ousmane Sonko. Ok, opposition leader. Okay, next one is presidential candidate. Okay, presidential candidate mooy daal candidat à la présidentielle maanaam bokk ci njogante wàllum réew mi daal. Ok, presidential candidate waaye kenn du wax candidate mais candidate. Presidential candidate. Okay, so example, you can say Ousmane Sonko is the main Senegalese opposition leader. Ousmane Sonko is the main Senegalese opposition leader. Man Ousmane Sonko mooy maanaam leader principal bi ci nga xam mooy ku jëkk maanaam Sénégal bi, maanaam Ousmane Sonko mooy leader principal leader de l'opposition sénégalaise. Okay, Ousmane Sonko is the main Senegalese opposition leader. Next one is
presidential election. Presidential election. Presidential election mooy jongante maanaam wàllum jël réew mi daal ok élection présidentielle. Presidential election. Presidential election. Okay, next one is Sonko came third in the last presidential election. Ousmane Sonko came third in the last presidential election. Mu am daal Sonko moo jël troisième ci maanaam élection présidentielle yi ñu weesu. Sonko came third ok donc first second third mooy ñetteel in the last presidential elections. Okay, next one is he plans to run again in 2024. He plans to run again in 2024. maam daal moom moo ngi planifié maanaam bëgg na bokkaat ci njongante yi nga xam mooy 2024. ok maam prévoir na pour présenter waat ci élection 2024. ok he plans to run again in 2024 on 2024. okay, next one is Sonko has been accused of raping an employee of beauty salon. Sonko has been accused of raping an employee of beauty salon. maam Sonko maam des ko wala Sonko maanaam dañ ko tuumaal ne maanaam dafa doon yàkkataan benn waay bu doon liggéey ci xam mooy salon boo xam si maam wàllum beauté lañ fay kii dal mooy salon de beauté beauty salon. Sonko has been accused of raping an employee of a beauty salon. Sonko a été accusé d'avoir violé une employée d'un salon de beauté. Sonko has been accused of raping an employee of a beauty salon. Next one is Adji Sarr accused Ousmane Sonko of rape. Adji Sarr accused Ousmane Sonko of rape. Adji Sarr accused Ousmane Sonko of rape. maanaam ki nga xam Adji Sarr tuumaal na Ousmane Sonko yàkkataan. Adji Sarr accused mooy verbe to accuse mooy tuumaal ok wala accusé. Sonko Adji Sarr accused Ousmane Sonko of rape. okay, next one is evidence mooy preuve. evidence. Sonko provided all the evidence of his innocence. Sonko provided all the evidence of his innocence. maanaam loolu mooy leen Sonko wane na lépp loo xam si daf koy seetal ci mbir mi daal ne mbir mi taqawu ci laalewu ci maanaam Sonko a fourni toutes les preuves de son innocence. Sonko provided all the evidence of his innocence. Sonko provided all the evidence of his innocence. Okay, next one is a state conspiracy. A state mooy état. Conspiracy mooy combine wala complot conspiration en français. donc bu ne state conspiracy mooy daal maanaam complot étatique combine boo xam ne si nguur gee ko def loolu la ñuy wax li nga xam mooy state conspiracy. Okay, next one is to eliminate a political opponent. To eliminate a political opponent
mooy éliminer maanaam benn opposant politique. To eliminate a political opponent mooy opposant. To eliminate a political opponent. Next one is to remain calm. To remain calm mooy daal ànd ak dal mooy rester calme. To remain calm. Next one is supporters mooy les partisans mooy ñi jàppale wala ñi bëgg benn waay. Supporters. Okay, next mooy Sonko urged his supporters to remain calm. Sonko urged his supporters to remain calm. Sonko sàkku na ci maanaam ñi koy jàppale wala ñi ko bëgg pour ñu ànd ak dal. Okay, Sonko urged his supporters to remain calm. Okay, next one is lawyer mooy avocat. Lawyer donc kon double bi kenn du wax lawyer mais lawyer. Okay, example, you can say Bamba Cissé, Maître Bamba Cissé, is one of Ousmane Sonko's lawyers. Bamba Cissé is one of Ousmane Sonko's lawyers. Maanaam Bamba Cissé wala Maître Bamba Cissé benn la ci avocat yi Ousmane Sonko yi. Donc lawyer mooy avocat. Bamba Cissé is one of Ousmane Sonko's lawyers. Okay, next one is a opposition coalition. A opposition coalition mooy coalition maanaam wala ci wàllu opposition wala kujjeeg maanaam kii bi politique. A opposition coalition mooy coalition. Example, you can say Yewwi Askan Wi is a opposition coalition. Yewwi Askan Wi is a opposition coalition. Yewwi Askan Wi maanaam kujje politique la. Next one is members of Yewwi Askan Wi have expressed their support for Ousmane Sonko, saying they will stand together in the face of any injustice. Members of Yewwi Askan Wi have expressed their support for Ousmane Sonko, saying they will stand together in the face of any injustice. Wala mooy lan may membre yi nga xam ne ñoo nekk ci Yewwi Askan Wi wane nañ ne wala fësal nañ maanaam seenu jàppal wala seenu ànd ak xam nga Ousmane Sonko, saying di wax ne they will stand together ñoom ñëpp ñu àndandoo nekk benn in the face of any justice pour jàkkaarloo lépp loo xam ne si maanaam injustice la. Okay, members of Yewwi Askan Wi have expressed their support for Ousmane Sonko, saying they will stand together in the face of any injustice. Next one is Adji Sarr claims Sonko repeatedly raped her. Adji Sarr claims Sonko repeatedly raped her. Mu ne Ousmane Sonko maanaam Adji Sarr confirmé na ne Ousmane Sonko maanaam daal daf ko yàkkataan yoo xam ne dafa tegaloo. Maanaam Ousmane kii Adji Sarr affirmé ne Sonko daf ko violé maanaam à plusieurs reprises. Adji Sarr claims Sonko repeatedly raped her. Next one is confrontation mooy confrontation maanaam jàkkaarloo. Confrontation
confrontation. Next one is dean of judges. Mooy doyen des juges, maanaam ki jiital ma wàllum juge bi ki seen doyen ki nekk ci kaw. Dean of judges. Judge mooy juge, judges pluriel la mbooloo la. Dean of judges, doyen des juges. Okay, confrontation before the dean of judges. Confrontation before the dean of judges, maanaam confrontation boo xam si mi ngi am ci kanamu doyen des juges ko. Okay, confrontation devant le doyen des juges. Confrontation before the dean of judges. Next one is on Tuesday, December 6th. The dean of judges organized the confrontation between Adji Sarr and Ousmane Sonko. Maanaam li nga xam mooy talaata maanaam ci 6 décembre doyen des juges organisé woon na maanaam confrontation jàmmaarloo wala jàkkaarloo bi xawoon ci pour am ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. On Tuesday, December 6th, the dean of judges organized the confrontation between Adji Sarr and Ousmane Sonko. Next one is a trial. Mooy procès, un procès. A trial. At last mooy a press briefing. A press briefing. Donc press briefing mooy point de presse mooy jàmmarloog wala jàkkaarloog nga xam mooy journaliste yi. A press briefing. Okay guys, donc loolu la loon tey am yaakaar bi am na solo. Okay, thank you guys for watching. I'll see you in the next one. Take care. Have a good night or have a good day.